léegi am lu ñuy def fii ci Sénégal. ba Arabie Saoudite defe naa commencé di ko def muy gàmmu. gàmmu yonent bi moom ñu bëri nee nañ surtout yéen waa ahlu sunna xaw ma naan nga yéen kii nan lañ leen di tuddee di ibaadu yi des fois ñu. sufiyanke yi des fois tam ñu ne li ñuy def dafa xaraam parce que gàmmu dafa xaraam. bidaa la yonent bi def ko. bidaa waaw bidaa la yonent bi def ko. dañoo baax nan ngeen di layalee ne gàmmu lu légitime la lu nit war a def la ci l'islam. d'abord jullit bi il faut mu xam benn affaire yàlla daf ko wax ci alxuraan mu ne. qul laa as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba maanaam ngëneel li yàlla indil ñu ñun ñëpp amul benn pay bu mu ñu ci laaj benn rémunération bu mu ñu ci laaj lu dul ñu bëgg yonent bi bëgg njabootam gi waxul la nga topp ko kese te doo ko bëgg boo ko toppee te bëggoo ko naafeq ngay tudd waaye nga bëgg ko yonent bi wax ñu ci xadis mu ne addibu awlaadakum ala salaasi xisaal xubbi nabiyikum wa hubbu ahli bayti wa qiraati alquran na ngeen yar seeni doom ci ñetti jikko bëgg yonent bi ak bëgg njabootam ak bëri di jàng alquran léegi gàmm bu amutoon benn sens lu dul fexe ba nit ñi bëgg yonent bi rek dafay tax gàmmu dagan parce que koo xamutoon ñu toog di la wax ci moom ay jaar-jaaram ay ngëneelam métti yi mu dund ak li mu réalisé comme ni ko Lamartine waxee woon si la grandeur du dessein la petitesse des moyens l'immensité du résultat sont les mesures de la grandeur d'un homme qui oserait comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Mohammed kii wax li duwul jullit ak ñeneen ñu wax lu mel ni moom donc ku mel ni ñi toog di la ko nettali da ngay dem ba da ngay am cofeel googu ci moom waaye yonent bi moom moo njëkk a gàmmu moom ci boppam ñoom ñiy wax ne gàmmu bidaa la li nga wax léegi moom moo leen dal mooy dañuy lire balance sur noir bi te duñ jéem a essayer comprendre esprit texte bi wala entre les lignes yonent bi daan na woor altine bu jot buñ ko laajee lu tax ngay woor mu ne zaaka yawmun wulidtu fii bis boobu ci laa juddu woon kon anniversaire am moom par semaine la ko daan féete moom waaye nan la ko daan féete muy woor yonent bi toog na bés ut xar rendiwaat xadis bii mu ngi ci majmau zawaid mu ngi ci ñoom almuhalla mu ngi ci yeneen téere yu bëree bëri yonent bi ut xar rendil boppam ñu ne ko lu tax mu ne dafay rendiwaatal boppam xar comme bañ ko rendiloon jamono ba mu juddoo riwaaya Anas ibnu Malik sax dafa wax ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam aqa an nafsihi baadama bu'isa nabiyyan yonent bi rendilaat na boppam xar ginnaaw biñ ko yónnee pour ñuy wax ne est-ce que avant bañ ko yónni la loolu du sharia mais bii ginnaaw biñ ko yónnee te riwaaya bu wér la léegi bu fekkee ne yonent bi moom chaque semaine la daan féete jour bi mu juddoo woon nga ne ma naka la ko daan féetee mu ne woor léegi am ñuy ñëw nag ne la léegi boo demee ba mënoo ñàkk a gàmmu na nga woor mais déedéet dafa am lu borom xam-xami usul yi di tuddee ne maanaam bu ndigal ñëwee nekk lu ubbeeku maadaama amoo lu ko tënk même ñiy jàng droit dañ koy wax maadaama amoo lu tënk ndigal loolu noonu am nga droit def ko ni nga ko déggee ma jox la exemple yonent bi jàngal na la ne boo jullee ba pare na nga def baqiyaatu saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 fois mais tënkuñ la ci ne il faut nga njëkkee 3 doog a def 30 wala nga njëkkee 30 doog a def 3 wala nga njëkkee 27 doog a def 13 wala nangam def ko comme ni nga ko ma bëggee l'essentiel mooy na 33 yi mat waxuñ la itam ne il faut nga wax subhanallah walhamdulillah wallahu akbar muy benn subhanallah walhamdulillah wallahu akbar muy ñaar wala nga ne subhanallah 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 boo paree 33 doog a ñëw alhamdulillah déedéet def ko ni nga ko mënee l'essentiel na 33 yi mat kon naka noonu ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wala ay jëfam bu fekkee amul lu koy tënk l'essentiel mooy ne def na ko ngir jour ba mu juddoo woon kon Pape Sidi bu bëggee mën naa ñëw moom ni muy feetee gàmmam mooy am na fi muy liggéeyee dañ koy fay par weer mu ne weeru gàmmu teru na dama koy def ngir gàmmul yonent bi sama weer bi may naa leen ko wala salaire bi ma fi amee dama koy yóbbu ci SOS ba pour gàmmul yonent bi pour gàmmul yonent bi pour marquer bés bi mu gane sant yàlla ci bés bi yonent bi gane àdduna kooku gàmmu na ku am sa magasin di jaay say bagage weeru gàmmu jot nga def réduction ci prix yi nga ne pour màggal yonent bi kooku gàmmu na ku am sa liggéeykat sa employé booy liggéeyloo weeru gàmmu jot nga may ko feet wala nga wàññil ko liggéey bi kooku gàmmu na kon c'est pas forcé que nga dajale nit ñi toog waaye nag boo ko defee dafa gën parce que sant yàlla ñetti façon la dafa am sant ci wax am sant ci xaal am sant ci jëf boolante ñetti yëpp parce que ñetti yëpp mën naa nekk mën ngaa boole sant yàlla di ko wax waaw di ko dundee boole sant yàlla di ko dundee ba pare di ko jëf waaw te loolu dafay retrouver wu ci bu ñu demee gàmmu Medina waaw parce que bu fekkee da ngaa toog rek ne alhamdulilah yàlla may la xaalis nga ne alhamdulilah
kooku sant nga ko ci wax. waaye xaalis bi boo ko jëlee dépensé ko ci lu neexul yàlla santoo ko ci jëf ji. déedéet. bu fekkee da nga ne alhamdulilah ba pare jël xaalis bi dépensé ko ci lu neex yàlla boole nga ñaari. naka noonu itamit boo amee arrogance ci xaalis bi nga am di ci jaay nit ñi ne yaa leen gën même bu fekkee yaa ngi koy dundale ci yoonu yàlla même bu fekkee yaa ngi wax alhamdulilah kon santoo ko ci xaal ci dundin. waaye bu la fekkee ak modestie xaalis bi gën laa yokk modestie wala pouvoir bi nga am mu gën laa yokk modestie ba pare nga teg ko ci lu neex yàlla ba pare nga boole ci wax alhamdulilah kooku boole nga ñett yëpp. maa ngi nuyu bu baax Papa Akhibou Niass. bëri xaalis ba pare da nga koy xool ba pare foog macha allah. donc tu vois Cheikh Baye li ngay expliqué am na solo lool Ceddo ñu ngi lay wax nga génn suñu émission daal dégg nga s'il te plaît. waaw dafa ñëw déroubé. donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom bu ooree bis ba mu judd woon mooy na jox nañu ndigal bu ouvert pour ñu célébrer jour juddoom ak nu ñu ko mën a célébrer. am na ñoo xam ne dañuy boole koor gi bu timis jotee ñu dog ba pare def seeni bernde bu guddi gi jotee ñu toog jàng siira. am na ñu koy def. macha allah. léegi nag problème bi mooy ñoom ñiy aaye loolu naan ñu nañ tënk ci woor maa ngi je leur mets au défi koo ci dëkk ak ci ñoom bisu gàmmu doo ko fekk mu woor mukk maanaam daf la koy tere te moom du ko def moom la alxuraan di wax ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum bi muy wax ci naafiq yi da ngeen di digle lu baax te du ngeen ko def da ngeen di digle sangu te yéen a fi gën a xasaw. maanaam bu ma nit waxee ne gàmmu bidaa la. mooy maanaam kooku gëmul dara. wala dafa bëgg yàqal ma sama tuyaaba bi ma waroon am. très bien te par exemple li ñuy utiliser comme argument de déstabiliser les gens qui vont vers les gàmmu. dañ naan dañuy dajaloo jigéen ñi góor ñi Malika dafa am question. très rapidement mu dugal ko parce que après man bëgg naa bi ñu continuer ci coow. alors ma question mooy avant gàmmu. ñu koy faral di gisee dañuy def bourde donc tout. fan la bourde jógee en plus su ñuy def bourde si 10 jours bu si nekk avec benn thématique si on peut l'appeler comme ça bu si nekk am na lu ñu siy jàng si 10 jours yi donc man loolu laa lay laaj. waaw xam naa balaa may tontu pour li nga wax léegi ci ne dañuy jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi. aj Màkka bi góor ñi jigéen ñi dañuy jaxasoo ndax dafa tax aj Màkka xaram. déedéet. dañ koy bëkkante de. l'essentiel dafa bokk ci juróomi piliers de l'islam juróomi piliers te pourtant góor ñi jigéen dañ fay jaxasoo. ci biir raw di yonent bi góor ñi jigéen dañ fay mbëkkante des fois ndax dafa tax mu xaram. déedéet. parce que ñoom seen xel foofu la toll dañoo jàpp ne fu góor ak jigéen jaxasoo rek lu xaram moo fa war mais am na ñoo xamante ne dañuy toll foo xamante ne yëguñ góor yëguñ jigéen. yàlla rek la ñuy dund. d'autant plus que li ñuy wax noonu sax dañ koy wax pour yàq waaye gàmm yi am léegi da ngay gis ñi séparé góor ñi nii séparé jigéen ñi nii. mais mbedd mi ñuy dox moom bu leen neexee jigéen ñi. waaw léegi nag ku woote moom li muy teg yoonam leer na bu dee Baye Niass moo woote bu dee Sidi Hadj Malick moo woote bu dee Sëñ Touba moo woote li muy teg yoonam dafay leer. waaye nag benn béréb bi galeuse wala benn nit ku wàcc yoon ku mel ni Cheikh Baye bu ñëwee moom def lu ko neex moom loolu moom la engagé waaye engagé wul gàmmu gi engagé wul ki sanc ki sos gàmmu gi. mu ngi mel ni l'islam mi ñëw jàngale yoonu jàmm jàngale yoonu njub benn waaye bu demee takk bomb def attentat terroriste kooku moom la engagé mais engagé wul l'islam taxul l'islam nekk diine terroriste. déedéet te ñoom dañuy attee ci. dañuy généraliser. te bu ñu généraliser noonu mën nañoo dugal ku nekk. pour ñëw ci sa laaj bi. maanaam burdu. burdu ci boppam bi ci gën a siiw moom mooy Hamziyatul Busayri bi nga xamante ne non al burda bu imaamul Busayri bi nga xamante ne imaamul Busayri moo ko bind imaamul Busayri mu ngi dund ci 7e siècle de l'islam. dafa amoon feebaru gumba silmaxa bi mu taalifee woy bi mu gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu solal ko manto mu daal di yeewu wér. léegi moom ci cosaan alburatu la ko tuddee alburatu mooy firi wér guérison waaye nag ginnaaw gi ak tadaaxulul luxaat mu dem ba nekk burd def ko ci ay chapitre yoo xamante ne dafay jàngale ay jikko yonentu beeg nangam ak nangam léegi borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo sos gàmm commencé ko ci Fès parce que foofu lañ daan gàmmoo tijaan yi gàmmu fii daanaka Fès lañ royee seen gàmmu ga ñoom dañ daan jël burde boobu noonu di ko jàng ak Hamziyatul Busayri di waxtaanee jaar-jaaru yonentu bi Sénégal bi fi l'islam dugg see xam nga almoravide yi ñoo ko fi dugal ceddoo yi dañ fee bëri woon maa si ceddo murid sadex gi ñooñu donc kilifa diine yi fi nekkoon dañ ne woon seen priorité mooy nañ fexe xamal nit ñi les éléments les plus terre à terre ci l'islam li ci njëkk mooy xamal nit ñi yonentu bi moo tax nga gis leen daanuñu xóot ci yenn masala yi di yéegal level bi ci xam-xam ay hadis ay nangam ak nangam déedéet contrairement ak yenn prêcheurs yu bëri li ñuy def léegi dañ daan wàccee kii bi jàngal nit ñi yonentu bi de manière la plus basique pour ñu comprendre ko fexe di tënkal nit ñi mbir yi ci ay woy pour ñu mën koo mokkal
luñ bind ci téere yu bëri ñu ñëw tënkal la ko ci woy bu gàtt ku mel ni sëñ Touba par exemple da ngay gis Masaalikul Jinaan ay téere yu bëri la synthétiser bind ko ci benn téere bu ndaw wax ko ci njëlbéen ne lii du samay wax waaw waxu day waaye naan dafa la kii naqari woon a dégg moo tax mu tënk xaaral ma xool naka laay def ba yéen ngeen mën cee jariñu mu tënk ko exactement c'est exactement ça Sidi Hadji Malick ñëw moom tamit xilaasu zahab mu dajale téere yu bëri mu teg ko def ko ci benn téere boo xam ne ku nekk xilaas moom maa ngi ñaan mboolem jullit mboolem doomu aadama si àdduna bi boo mënee am possibilité même boo jàngul arab même boo déggul alquran xilaasu zahab bu Seydi Hadji Malick si bu ngeen bëggee xam yonent bi vraiment daf lay wax ba wax la pepp karaw yi nekkoon ca marque carte d'identité yonent bi xam yonent bi vraiment mooy xam xilaasu zahab xaw ma ndax Bouchayri bi mu indi Sénégal ñu ngi koy wasifa xaw ma xilaas luñ ak sax ni mu ko tënkee ni nga ko tënkee dafay dem ba naan la par exemple bu lay limal yonent bi ñaata xare la xare da ngay dégg mu naan la wika maghazihi wika boo ko calculé ci arab moom moo lay jox 26 wala 27 mu ne la 27 xare la teewal boppam xam nga loolu boo ko moo ko leer fu ñu la laajati yonent bi ñaata xare la am doo nekk di tandasu comme ni ñoom Malika doon def sànq yonent bi ban waxtu la judd kii naan minuit kii naan 4 heures du matin alors léegi Baye Niass moom tamit ñëw na def benn laamiya boo xamante ne comme siirawu yonentu la ci tënk moom tamit laamiya bu gàtt nga xam ne ku ko mokkal lépp lu ñu la laajati ci yonentu bi di nga ko mën a tontu alors loolu nag tradition boobu moom moo continué moo tax ba léegi ñuy jàng burd ni ko waa Tiwaawan di jàngee ute nag ni ko waa Medina di jàngee Medina Baye ñoom dafa am lu ñuy jàng mu ngi ko tuddee Tahniyatu Rabii moom tamit comme genre burd la waaye moom tamit ay ngëneelu yonentu lay wax ak ay jaar-jaaru yonentu ak ñaan yàlla tawassul jokku ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw gi Baye moom tamit bind na beneen bosu boppam parce que bee ñuy jàng noonu duwut ne Baye moo ko taalif waaye par modestie du bind dara ba pare ñëw ne jàng leen li ma bind bàyyee na ko taalibe yi léegi nag taalibe yi ñoom dañuy jàng bosam waaye nag bii moom Baddi moom moo ko bindoon waa Medina ba léegi moom la ñuy def nga xam ne dañ koy def 11 jours après jour gàmmu ñu mottali ko Cheikh Baye baal leen ma ci li may waaj a wax mais ñun des fois ñun ñuy jàng nasaraan wala ñun ñuy jëflanteeg colonisateurs yi dañ ñaan ay complexe ngeen li tardel suñu réew mi mooy complexe lañ parce que lu tubaab yi wax rek wala lu tubaab yi def rek mooy dëgg bëgguma indi polémique mais dafa mel ne Baye Niass boo jëlee li mu bind ci yonent bi jël Seydi Hadji Malick li mu bind ci yonent bi xilaasu zahab jël Serigne Touba li mu bind ci yonent bi nga gam-gam lekkoog arab yi li ñu bind ci yonent bi kii dafay tagg ay baax-baaxu yonent bi ci xilaasu zahab par exemple kii di wax kan mooy vraiment yonent bi kii lay wax nag yow da ngaa baax da ngaa rafet da ngaa sol yére bu rafet ak kii di la wax yaa juddoo fan yaa toll nan yaa mel nan yaa def nan yaa def nan je pense que mbindu suñu mag ñi ci biir réew mi waxuma ni moo gën a baax de mais dafa mel ni dafa gën ci facette yu bëri li arab yi joxe pourquoi pas ñu weccax ndikoo ko est-ce que du bu fekkoon gàmmu arab yi ñoo ko def bu dikkee Sénégal dañ koy approprier wu directement xam nga arab yi complexe boobu d'infériorité boobu nekk ci arab yi ak ñun suñu këru diine yi est-ce que c'est à aborder wala bien sûr mën nañ ko aborder arab yi ñoom seen bopp seen problème d'abord moo doon ñu ci bëri ci ñoom dañoo jàppee woon yonent bi nit comme ñoom te loolu moom moo alak xeet yu bëri boo jàngee alxuraan da ngay gis xeet bu yàlla mës a alak daf lay wax ne dañoo jàppee woon seen yonent bi nit comme ñoom maa naraaka illa basharan mislina nit nga comme ñun léegi ñoom yonent boobu ñu doon jëflanteeg une personne comme ñoom lañ ko jàppee koo xamante ne li leen différencier rek mooy prophétie bi mu am révélation bi mu jot tandis que suñu mag ñi nga xamante ne dañu am xam-xam bu ànd ak leer il faut le dire ñoom dañuy gis beneen yonentu bu bokkut ak yonentu bi arab yi di gis ñoom moo tax nga dégg ku mel ni Baye Niass sax daf lay wax ne muhammadun lam yaarifu gayru ilahihi yadiqu jamii al kawni an habli kawnihi maanaam muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn xamu ko ku dul boromam kawnu bi yëpp muy nekkin gi yëpp àdduna bi univers bi yëpp lottu na ci mën a dékku kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga loolu doo ko fekk ci arab yi ñu ne ko arab yi ñoom pour ñoom benn waay la woon rek li leen différencier mooy fii la juddoo fii la doon sàmmee ay gëléem ginnaaw gi moo am prophétie après jeex na moo tax seen jàngin boobu am leer léegi nag ñoom ginnaaw gi am nañu ay moyens am nañu ay teeni pétrole am nañu ay nangam suñu mag ñi amuñ ko gis nga suñu mag ñi bu ñu amoon ay teeni pétrole di joxe ay financement léegi tey ñu approprier seen jàng ñu bëree bëri ñuy dem ci arab yi di ñëw di soppi doxalin di soppi comportement complexe d'infériorité boobu li leen ko yóbbee d'abord bi ñuy dem ñu ci bëri bëri ci ñoom nañ ma baal mais ñàkk moo leen yóbbu woon dañuy dem pour mën a am changement ci situation sociale bi ñuy dund dem ñu jox la bourse demoo fa à sa gré say parents yóbbuwuñ la fa dañ laa may bourse di la dimbale ku la abal gët fu ko neex ngay xool dañ lay takkal ay lunettes nee la téere sàngam bu ko jàng téere sàngam bu ko jàng jàngal téere sàngam ak idéologie sàngam
boo ñëwee ñu tabaxal la juma di la jox ay financement par weer am na ci ay oustaz yu nekk fii sax ñoo xam ne foofu lañ jàngee $2000 lañ leen di fay par weer ci jamono jii man xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne réseaux sociaux yi lañ topp ak rajo yi di wax rek ñi leen di fay $2000 te mu ngi jógee Arabie Saoudite so complexe boobu moom moo leen jàpp waaye tamit ñun ñu am responsabilité mooy li suñu mag ñi jàng ñi war koo génnee ci génnin bi dëppoo ak jamono pour que ñi jàng nasaraan ak sax ñi jàngul mën koo approprier ñoom parce que ñee dañoo fexe moderniser seen discours ak seeni téere ba mu dëppoo ak jamono chaque jour ma koy wax boo duggee ci Google léegi di ci recherche benn masala ci l'islam fi mu toll nii burdu bi nga ma laaj boo ko doon recherche ci l'islam Google boo ko tapé les 20 sites yi apparaître les 20 premiers sites yëpp ay sites ñi am idéologie arabe yooyu noonu la nga xam ne dañuy araamal burda dañuy wax ne jàng burda baaxut gëm li nekk ci biir burda baaxut dem ba wax ne sax ku gëm burda julli sa ginnaaw daganul boo rendee kenn waru koo lekk kenn waru laa may soxna. loolu la ñuy def sur internet. te dañoo déployer les moyens ba am audience boobu am visibilité boobu léegi ñun de notre côté qu'est-ce qu'on propose seen téere yi boo demee Europe fi mu toll nii nga dem ci yeneen dëkk yi seen téere dañ koy traduire ci toutes les langues yuñ ko mën a traduire. téere Sëñ Tuubaa yi téere Baye Niass yi téere Sidi Hadj Malick ñaata lañ ci traduire ci langue yu accessible ci àdduna bi fi mu toll nii jàngale ni ñuy jàngalee ñoom dañuy ñëw wan la ne ils sont civilisés affaire u caaxaan yi nekkuñ ci alxuraan sunna yàlla yonent bi point à la ligne alors que ñun ñenn ci ñun du ñëpp buñ ñëwee toog ay mbëkk lañ lay wax ay gént lañ lay nettali ay nangam lañ lay nettali alors que kilifa yi ñoom ci seen bopp jàngale nañ jàngale bu wér boo xamante ne moo gën a cher ak jamono boo ko tegoon ci table bi. dem naa daara kaamil def fa immersion ci màggalu Tuubaa gi mais du daaray kaamil sax kese mais boo xoolee yitte gi ñu am ñoom ak Serigne Touba li mu bind xool jëlal rek Jazbul Xulub nga xool li mu ci def naka noonu yeneen kilifa yi Baye Niass jamono bi bind di jafe këyit di jafe benn masala xam-xam dafa mës a am mooy wàllu azakaay gerte ndax danañ ko génnee azaka gerte gi arachide Baye Niass moom bokkut ci ñu gëm ne war nañu génnee gerte azaka Seydi Ahmad Sukayri mi ma la wax ne moom moo ko bokk na ci silsilaam chaîne de transmission nga xam ne ponkal la woon bu adduna yëpp respecté mu nekkoon xalifa Cheikh Tidiane ci jamonoom bu bindaan téere daanut am brouillon day bind directement mu dem ci maison d'édition ndax xam-xamam fi mu tolloon Seydi Ahmad Sukayri joxe woon fatwa ne dinañ génnee gerte azaka bi lettre bi ñëwee ci maam Khalifa magu Baye maam Khalifa woon ko Baye ne ko man de bu ma amoon këyit boobu këyit raam lañ koy wax mu ne ko bu ma amoon raam ak timbre mën naa koo tontu. kon gis nga ne jamono jooju këyit sax dafa jafe woon maam Khalifa dem yónnee ñu utal ko këyit Baye ci sens mu bind ko tontu bi tontu Baye bi demee Seydi Ahmad Sukayri il a revu sa position ci masala boobu noonu kon nga gis ci joxe azakay gerte waaw parce que Baye daf ko tegal ay question yoo xamante ne tontuwul ko ba pare tegal ko ay preuve yoo xamante ne mënu ci leen lu dul deltu ginnaaw ndax daf ko ne par exemple bu dee dañuy joxe azakay gerte am na lu ñuy am fii ci ñun lu tudd diw nga xam ne ci gerte gi lay jógee lan mooy nekk nisab bi ci azaka bi nanga mën naa mënoo ko natt finalement daal ci gàttal il a revu sa position bien sûr kon nga gis ne Sëñ Tuubaa li mu wax fa laysa yuksabu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi nekk der bu ñuul taxulaa nekk ku deltu ginnaaw taxulaa nekk ku suufee ci xam-xam waaye bañ a am complexe moom moo la war a dimbale alors que boo toppee arabe yi dañ lay coloniser mentalement comme ni la tubaab yi coloniser woon ci sa dëkk yi coloniser la ci sa xam-xam coloniser la ci lépp finalement léegi boo nekkee oustaz sax boo toogee pour ñu mën laa reconnaître il faut nga nekk di jàng ay baatu arabe benn baat boo wax dugal ci arabe wala nga nekk di solu comme ñoom nangam ak nangam ils aperçoivent très mal benn oustaz bu toog sol benn baylaat wala sol benn caaya ak dara ñëw toog di wax xam-xam pour ñoom kii benn àll la bu jugee ci tool ba il faut nga sol benn ayka bu gudd wala nga sol benn manteau teg benn turban bu xonk guddal si kimbeeg yooyu apparence yooyu noonu ñuy tromper nit ñi loolu du diine dëgg-dëgg diine moom mooy mën a comprendre texte yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu indi ci diine ji xool naka lañ koy mën a jàngalee génération yi ñëw parce que comme li Baye wax diine l'islam pour ñëpp la pour fépp la pour faw la kon ni ñu ci amee part noonu la ci Donald Trump amee part noonu la ci Benjamin Netanyahu amee part noonu la ci Vladimir Poutine amee part mais naka ngay def ba ñoom ñu dégg seeni part ñoom tamit c'est que xam-xam dafa neex quoi te xam-xam neex mooy boo gis nit bu am xam-xam macha allah Niass yàlla na la yàlla fay ma ne dama fi doon def émission di poser boo ay borom xam-xam quoi di leen poser ay questions si diine ji dëkk bi manko kii day animé rap lu tax muy animé émission diine ma ni kon diine bi waa diine bi rek ko war a wax. c'est compliqué dafa am lenn loo xamante ne moom mooy weddi loolu. saxaaba yi wër yonent bi yëpp ñi ci judd ci l'islam benn lañ. Seydina Omar bi muy dem di tuub projet bi gënoon a criminel ci àdduna moom la yóbbaale woon mooy pour dem assassiner yonent bi
ginnaaw gi lu mu am bokk ci ñu gën ci diine ci Seydina Babacar dafa nekkoon xeefeer di sujjóotal xërëm ginnaaw gi lu mu am bokk ci ñu gën ci diine ci ak yeneen saxaaba yëpp Xaalid ibnul Walid xare Uhud lu mu deful jullit ñi amut bokk na sax ci ñi tax jullit ñi defeer leen ci jour xare Uhud sonal leen ba bëgg a dee waaye ginnaaw gi mu ñëw tuubaat ba lépp lu mu defoon bi mu nekkee xeefeer mu rattrapé ko kon nit ki di animé rab wala nit ki di wax salsa wala nit ki di wax nangam terewu ko bu waree wax ci diine mu wax ci diine. xam nga sax man waxuma woon ci diine comme waaraatekat xam nga damay animé émission bi 2 heures de temps la. chaque jour du lundi au vendredi. Aaru Mbedd benn yoon laa koy def dans la semaine 1 heure de temps. léegi bu fekkee da nga mu bëgg a réduire nag ne kii Aaru Mbedd lay animé warul wax loolu mais attends. gis nga ay questions rek laay posé. bu ma ko posé ay questions ba léegi ay questions yu am solo sànq boo xoolee commentaire yi. kii mu ngi wax ci salsa. ñu bëree bëri il pouvait pas comprendre naka ngay waxtaanee ci gàmmu di invité kuy wax ci salsa. mais loolu dafay sénégalais yi la. mais paradoxe boobu moom sénégalais bii commentaire loolu. day fàtte ne moom mooy dem gàmmu jeudi. mais bu fa jógee moom mooy dem ci Wally Seck wala ci Youssou Ndour. mais bien entendu c'est paradoxal quelque sorte mais li ngay wax laa lay rejoindre rek ne. te boo ko tegaloon musique arabe. ay musique yu làkk arabe yi. léegi mu ne la lii non mais. yëf yi li ngay def nii lan la. non mais dafa am lu am solo. mooy. bu ñu jëlee diine ji rek ne ustaas yi ñoo ko moom. dañuy ragalloo nit ñi. waxuma ci pour tontu kenn mais tey dafa am. jumtuwaayu xarala bu tudd internet. ustaas bi fi mu yeggul foofu la ndaw ñi yegg. di xoolal seen bopp di liiral seen bopp di déglul seen bopp ay vidéo léegi nag dañuy wàccee niveau bi ba mu tolloog ndaw ñi ñu waxtaan ak ñoom ci li ñu bëgg moo tax ma fonk. Alaaji bu Saaxo da nga koy déglu ay conférence am 1962 mu mel ne tey lay wax ak yow dafa bëri ñoo xam ne dañu am xam-xam te dañuy mën a jël xam-xam bi bàyyi tuuti ñas yàlla na yàlla xare ko ci aljana yi gën a kawe dafay pédagogue dañuy mën a séddale te man wax dëgg yàlla waxuma kenn kaay ma waar la dama naan comprendre ma kaay ñu expliquer te dafa am lu ma mës a seetlu ci Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass yàlla nañu ko yàlla fayal dafa doon toog bisu gàmm ci digg tant bi am waaju jóge rajo Sénégal du ustaas du dara te pourtant xamoon na ay ustaas yëpp toog Baye Niass taxaw ci gàmmu gi ci minbar bi xaw ma tee yatam Gassama taxaw yor micro di ko poser question Baye Niass di ko tontu kaset yaa ngi fi te Gassama du ustaas Gassama sax xam nga mën nga wax ne jullit la sénégalais la nangam ak nangam mais li gën a yéeme Kwame Nkrumah un président de la République nga xam ne nitu àdduna la ba pare boole ci nekkul jullit moom moo laajal boppam Baye ne ko sama jëflante yow noo koy apercevoir parce que yow jullit nga te man du ma jullit bàyyi ne ko àdduna bi nañ jàpp ne benn village da rek boo xamante ne bu bëccëg jotee dañuy dajaloo ci penc mi waxtaanee luy jëmale village bi kanam kenn ku nekk boo ñibbee nag yaa xam ni ngay doxalee sa diggante ak sa borom. jamono 1962 63 64 Baye mu ngi def tournée internationale dem ba Chine di toog ak premier ministre chinois di dugg fu nekk ci àdduna bi. dugg ci pays Union soviétique yeeg lu nekk dem France dem Angleterre dem fu nekk te ba pare wax la ne la nag fa maa Londonan abri fa xayala London bi may dem bul jàpp damay dem pour tourisme rek pour wër waaye dafa dégg ne moom ci dégginam ci diine duwut pour ñuy sol yëre yu ngandi kese diine duwut pour ñuy am sikkim kese. des fois man xam naa ci ustaas yoo xam ne ñoo bokk te billaahi maa leen gën a jub samay gaayeen lañ. dafa am lu ma seetlu. ci njëlbeen moom laa la njëkk a laaj. Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye. Tijaan la. kon bu nit ñi di wax murit xaadir laayeen Tijaan ñeseen. donc loolu dañu war a wax Tijaan rek waaye ñeseen xëy na pour xàmmekaay bi la. beneen bi ci des mooy Tijaan dafa bari. dafa mel ni. ndax damay gis Tijaan bi jokk ci njabootu Seydi Hadji Malick wala bu jokk ci suñ kër Cheikh Abbas Sall. wala ku jokku Ndiassane ainsi de suite mel ne Tijaan boobu ak Tijaanu Cheikh Ibrahim dafa uute. dafa am lu différence ci ñaari Tijaan. amul benn différence du moment que ñun ñëpp ñoo bokk benn sëriñ muy Cheikhu Tijaani. waaye nag Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu balaa mu fiy jógee dafa am benn wax bu mu waxoon wax jooju dafa siiw ci téere Tijaan yëpp. mooy dafa déclaré ne sama tariqa bii. dina am benn affaire bu ci yàlla di feeñal benn ngëneel bu ci yàlla di feeñal te bu ci yàlla feeñalee ngëneel googu di nga gis mbooloo mu bëree bëri ñëw dugg si ci tarixa bi ay mbooloo yu mbooloo léegi nag ginnaaw bi Cheikhu Tidiane xasee déclaré loolu ba pare taati faydatun ala ashabina hatta yadxula naasu fi tariqatina afwajan taati haazihil faydatu wannaasu fi gaayati maa yakunuuna alayhi min ad-diiqi wa shidda kilifaay Tijaan yu bëree bëri doon nañ sàkku nekk borom fayda boobu noonu maanaam ngëneel loolu na jaar ci seen loxo parce que gis nga góor yàlla yi ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg
seen bëgg-bëgg yëpp mooy jubal jaamu yàlla yi seen bëgg-bëgg yëpp mooy dimbale jaamu yàlla yi Sëñ Tuubaa lan la wax ci bi muy génn di liggéey yonent bi neen damaa génn liggéeyal yonent bi pour sauver sama xeet naka noonu itamit Baye Niass radiyallahu anhu ak yeneen kilifay tijaan yi xëccoo boobu ak góorgóorlu boobu ci yàlla moom moo amoon du wut ay xëccoo ci ay jaaseeg nangam mais ku nekk bëgg ngaa nekk ne yow yaay sauver mindeef yi parce que yonent bi dafa wax ne alxalqu kulluhum iyaalullahi wa ahabuhum ilallahi anfaahum li iyaali mindeef yëpp njabooti yàlla lañ ki ci gënal yàlla mooy ki ëpp njëriñ ci njabootam gi Baye Niass nag mbir moomu dikkal ko ci lu duwut sàkkuteef parce que ñu bëree bëri ci ñoom dañu jàppoon ne mbir mi lu ñuy donn la ñu commencé di dugg ay xalwa di ñaan yàlla maam Alaaji Abdoulaye moom yàlla comprendre loo ko ne affaire bi luy juddu la moo tax tëjuwul xalwa deful dara waaye mu ngi doon góorgóorlu ci ñaan yàlla jur borom fayda boobu léegi nag Baye Niass bi mu ñëwee ba yàlla dénk ko loolu dafa am lenn lu ko yàlla leeralal loo xamante ne dafa jafe woon ci jamono waaye mu ngi fi woon Baye yàlla jox ko raccourci bi mooy xam yàlla nitu yàlla yu njëkkee bu ñu bëggee xam yàlla dañuy dugg ci àll yi ku mel ni Imaamul Ghazali ginnaaw bi mu amee li mu am ci àdduna yëpp benn jour muy julli frère am bu mu bokk ak ndey ak baay kàbbar ci ginnaawam jékki-jékki sëlmal ber julli boppam bi mu sëlmalee mu dem ci yaayam di ko clamé ne ko sama frère bi tey il m'a humilié ci jumaa ji parce que ku mel ni man ñëpp respecté ma may julli muy ber julleem mu ne ko du dara damaa gis ngay julli sa yaram bi yëpp taq deret ma xam ne laaboo moo tax ma bàyyi la fi julli sama julli bopp Imam Ghazali jàpp na ne jàpp na laab na mu daal di xalaat ne ko comprendre naa li ma bëgg a wax parce que bi may dugg ci jàkka ji soxna si mu gisoon mu arrêté ma masala bi ma doon laaj ci wàllu réglam la aju woon bi may julli maa ngi koy xalaat xëy na loolu la yàlla wan waaye nag xam-xam bu mel nii foo mën a yegg ba xam ko di nga ma ko xamal tey mu daal di ko wan benn waay bu kii ci marché bi koo xamante ne dafay taxañ di kii ne ko kii mooy sama sëriñ Imam Ghazali bi mu ñëwee ci gàttal rek mu daal di summi manto yaag kaala yaag lépp ñëw jokk ci waajooju pour xidmal ko waaye xam nga lu mu ko doon def loo raxas douche marché yi ak di bale ginnaaw gi bi mu sonnee ba am li mu am daal di wax benn wax bu am solo mooy qad kuntu abdan wal hawa maliki fa sirtu xuran wal hawa xaadimi wa uttu bil wahdati mustanisan min shari awlaadi bani aadami nekkoon naa jaam te xaw ma ko sama bànneexu bakkan moo nekkoon sama sang léegi nag dem naa ba gore man maay moom sama bànneexu bakkan di ko digg nu mu ma neexee pour wax la pour ñu am yàlla ni ñu daan sonnee. ce qui explique le tasawuf. waaw macha allah waaye nag Baye Niass moom ba mu ñëwee yàlla daf ko jox raccourci bi mooy tawaytu wa sahaltu tariqa al wusuli ila al xaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaqi damaa lem yombal yoonu yegg ci yàlla pour ma jegeel la ko ci jamono ji damaa lem yombal yoonu yegg ci yàlla. waaw donc Tijaan mën nga ko nekk di wasifa di xadra juma di salatul fatiha te jaratul dugg ci àll bi jaratul fase say soxna da ngay lekk ginaar da ngay naan lu sedd te balaa yàgg nga am sa yàlla bi ngay wut loolu ngëneelu yàlla la zalika fadlullah yuti man yasha parce que bu njëkk ba boo jugee Kaolack pour ñëw Dakar charrette mbaam ngay yéeg jamono boobu oto amagut ci 1900 nangam tey jii am na ñoo xamante ne Range Rover la ñor am na ñoo xamante ne hélicoptère sax la ñuy demee ndax yow Pape Sidi mi jël vélo pédale pour dem Kaolack gàmmu ji ak benn waaye bu jël hélicoptère ndax waxtu bi ngeen di yegg dina bokk déedéet ndax seen noppalu dina bokk ndax seen coono dina bokk yoonu yàlla bi tamit noonu la ci nekk dafay wute kon Cheikh Ibrahim li mu am en plus d'être Tidjane mooy faydu Tidjane yi bi nga xamante ne vocation bi yëpp waaw vocation première et dernière bi mooy yeggale jaam bi ci boromam jaam bi mën a gore ci jaamu lu dul yàlla parce que gis nga jaamu lu dul yàlla dafa sew mën nga am 60 ans 70 ans yaa ngi julli waaye saa yoo kabare miir bi rek ka nekk sa kanam yaa ngi xalaat yàlla ci yeneen xalaat ay benn paala bu am sikkim mu ngi toog ci kaw mu ngi nangam day wàcc guddeeg nangam ak nangam mais dem ba am yaqin ci ki ngay jaamu kan la te kooku nee na la moom moo la gën a jege sa buumu xol loolu la Baye Niass ñëw pour jox ko nit ñi parce que xam-xam ñetti façon xam-xam la dafa am xam-xam bu nekk ilmul yaqin am aynul yaqin am xaqul yaqin ilmul yaqin mooy yow Pape Sidi yàgg ngaa dégg ñu ne safara dafay lakk ñi bu ko laalee waaw ngay mosoo gis ku safara lakk waaye yàgg koo dégg te xam nga ko mën ngaa toog fu nekk nettali ko benn jour nga dox ba gis Malika mu doon kii rek baaraamam bi laal gaz bi mu réagir am nga aynul yaqin gis nga léegi ku safara lakk nu muy def gëm naa ko te gis naa ko gis nga ko j'en avais l'information mais maintenant j'en ai la preuve waaw léegi nag mu des beneen bi mooy benn jour nga nekk di tàngal sa ataaya wala sa café Touba gaz bi laal la yow ci sa bopp ma sentir ko nga yëg li Malika yëgoon boobu nag am nga xaqul yaqin bi soxlaatoo ku lay expliquer ku safara laal nu muy def exemple la rek boobu c'est très simple c'est terre à terre waaw kay léegi nag xam yàlla bi tamit
ak jullit bu xamul yàlla bi noonu la Baye Niass nag loolu rek la indi pour xeetale ci jaam yi moo tax mu wax ne wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina wa taalamu hal fil xalqi ahna alayhim mada dahri minni wal baidu kaman dana nee na xeet bi yëpp sama jubluwaay ci ñoom mooy ma ommat leen jëmee leen ci yàlla est-ce que xam nga ci mbindeef yi ku gën a yërëm jaamu yàlla yi ku mel ni man amul donc loolu rek mooy fayda tijaan loolu nag moo utale taalibe Baye ak taalibe tijaan bu nekkul taalibe Baye waaye nag du tee bépp taalibe Baye tijaan la mais bépp tijaan c'est pas forcément nekk taalibe Baye. loolu mooy fayda. voilà dama mës a def benn émission bu yaatu ak Serigne Cheikh Mbacké Laye. maa ngi koy nuyu di ko jaalewaale comme keroog ni ma ko waxee. mu wan ma ci ay preuve yu leer ne ma Seydina Limaamu alayhi salaam mooy dëgg-dëgg yonent bi. ndeysaan ma gëm ko lool kontaan ci ñëw fier j'étais content nekk ci sama ay vibe. am benn waay bu ma bind message Facebook saaga yu métti man ko waa lu tax mu ne ma nan ngay toog ak nit. mu ne la maay yonent bi nga koy gëm. man ko man Kaolack laa dëkk damay gis xale bu ndaw. taalibe Baye Niass. mu fëgg dënnam ne mooy yàlla ma am yaqin ne dëgg la li muy wax nii xam na ko. donc man su ma nangoo ne kii mooy yàlla kay donc je vais pas avoir de problème si ku ma wax ne kii mooy yonent bi yàlla nañu yàlla fayal suñu mag. amiin amiin ndax liggéey nañ liggéey yu rafet ci réew mi. léegi nag ñaari nit ñoo am ci Sénégal dafa am kenn ki nga xam ne daray diine yittelu ko moom concurrence boobu la bëgg ñu tënk ko fa. am koo xam ne dafay bëgg li mag ñi bind. muy lu baax pour jëriñ doomu aadama yi mu jëriñoo ko ngir génn ci am ñoo xam ne nag dañu nekk ci internet bi ngir yàlla boo dee tijaan boo dee murit boo dee xaadir boo dee laayeen boole leen seen énergie xam ne mag ñi waruñoo sonn liggéey bu toll ne bi ñu liggéey ñoom ñun ñu nekk naan kii moo mën kii moo mën kii c'est-à-dire c'est pas ça le débat le vrai débat aujourd'hui am na ñoo xam ne loolu daf leen intéressé maanaam kii moo gën kii moo gën kii loolu daf leen di intéressé parce que loolu mooy def seen business mais pour man vrai combat bi mooy tey France Turquie Chine États-Unis Japon ku nekk mu ngi ñëw ci ñun di ñu jaay ñuy jënd di ñu jox ñuy sol di ñu jox ñuy lekk di ñu jox ñuy naan ñun bu ñu déggoon njàngaleem Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass maam Alaaji Abdoulaye njàngaleem Seydi Aj Malik nga xam ne fu tubaab bi defaan bërëb pour église mu def fa zawiya fu Cheikh Omar Foutiyou Tall déggaan ne l'islam mu nga fa néew doole mu yor xeejam xeex ndax l'islam am doole ñun seen i sët waruñu nekk fii di leen concurrence naan kii moo mën kii moo mën kii non ñun dañu war a def de telle sorte que ñoom li ñu liggéey ñun ñu war ci jariñu bu ngeen déggee nit ñu nekk ci biir internet bi di saagante di waxante ay tarixa mooy jàpp leen ne ñooñu comprendre ruñu également li nga xam ne moom mooy seen jàngale ñoom la vraie compréhension aujourd'hui c'est que nous sommes jeunes nous sommes dans ce Sénégal avec des convictions on n'est pas bête Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Serigne Touba Seydi Aj Malik seen liggéey yëpp mooy ñun ñu nekk ci diine ba pare moom suñu bopp ci ni ñu ko mënee mooy tijaan di xaadir di laayeen dërëm bi mënut a génn gaal gi ginnaaw ba fii nit dañuy bañ a bokk diine sax te wéy di bokk kër sama benn xarit bu tudd Boris catholique la rakkam bu jigéen ummu jullit la te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay te ñu ngi dëkk ci benn kër donc je vois pas pourquoi kii di xëcc naan man sama sëriñ moo gën sa sëriñ yow sa sëriñ baaxul après ñu daan ko def débat. xam nga problème bi sax benn affaire la. ci wax kooku ne sëriñam mooy yonent bi wala nangam. maanaam jullit bu nekk. ñaari façon mbir moom moo la séq. soit nga nekk ak yonent bi soit nga nekk yonent bi. mën ngaa nekk yonent bi bu sa yitte kawee. waaye nag bu sa yitte kawewul yaa ngi nekk ak yonent bi jamono ju nekk parce que booy julli lan ngay wax boo demee bay taaya. attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu mu ngi nekk ak yow moo tax nga koy nuyu alxuraan lan la wax waalamu anna fiikum rasulullah xam leen ne yonent bi mu ngi nekk ak yéen léegi nag nekkin gi mën na nekk ak yow nga xam ko mën na nekk ak yow nga ñàkk koo xam am na koo xam ne nag moom yitteem kawe na ba ginnaaw bi mu nekkee ak yonent bi dem na ba nekk yonent bi moom tamit ci facette yu wuutee nekk yonent bi ci gën a gàtt ci zaahir rek mooy nga fexe melo yonent bi doxinu yonent bi fexe teewal yonent bi ci jaam yi jikkoo ni yonent bi jikkoo woon nga xam ne sayyidatuna Aïcha waxoon na ne kaana xuluquhul Qur'an jikkoom moo doon alquran. waaye bañ a def ni meloon yonent bi c'est pas ça veut pas dire que da ngay sol li mu doon sol. non di demee ni mu doon demee am na oto léegi te moom gileem la doon. dañoo am benn problème ñun. dañoo am benn problème surtout mbokk yooyu noonu. maanaam dañuy jàng sunna wu yonentu mais duñu jàng siira wu yonentu wala dañuy jàng sunna wu yonentu avant ñuy jàng siira wu yonentu te li waroon mooy l'inverse ñu jàng siira wu nit ki. balaa ñuy jàng sunnaam. nit ki boo jàngul histoire am xamoo ki mu doon xamoo personnalité am xamoo psychologie am xamoo ni muy doxalee
boo demee di jàng ay injonction ñam ak ay digleem ak ay tereem doo mën a xam digle sàngam pourquoi mu digle ko tee sàngam pourquoi mu tere ko tey ji par exemple xam naa Pape Sidi yàgg naa ak moom Malika miinuma ko ñu ne ma Malika def na nangam mën naa ko juger comme je veux waaye bu dee Pape Sidi la même bu fekkee ne dafa mer ba wax lu mu warta wax damay xam ne kii dafa mer parce que lii du jikkoom donc dañoo war a fexe jàng siirawu yonentu balaa ñuy jàng sunnawu yonentu fexe xam yonentu balaa ñuy topp yonentu loolu nag moom moo ñu manqué ñun léegi sëriñ si ñoom ci seen bopp seen objectif duul woon maa gën diw maa gën diw seen objectif moo doon ñun ñu gën ñëpp exemple bi gën a yomb ma lay jox bàyyi ñes téere bi mu njëkk a bind ruuxul adab ginnaaw waay juram alaaji Abdoulaye ak Cheikhu Tidiane kenn nit la ci tuddaat mooy Serigne Touba macha allah te bokkut ak moom tarixa exemple bu patent la joxe foofu mënoon naa tudd Sidi Hadj Malick ñu bokk ak tarixa mënoon naa tudd Cheikh Omar Fouti mais comme tudd na waay juram représenté na leen ñooñu léegi nag mu jëliwaat keneen koo xam ne bokkut ak moom yoon mu tudd ko xat qaala fii haazal majaalil amjadu qadimu taha maliki yu ahmadu loolu moo tax moom ginnaaw gi mu gis ne yoonam bi ginnaaw li ko yàlla may yëpp duwut pour nit ku weex kese duwut pour nit ku ñuul kese fi mu toll nii ba Singapour ñun toog nañ Singapour ay chinois yoo xamante ne mosu ñoo xam luy yàlla sàkkaa di ko jaamu toog di jàng ginnaaw bi ñu tuubee ba jël tariqa tijaan toog di jàng jawharatul kamal ak salatul fati ba dóor seen jë ci suuf di jooy fi mu toll nii boo demee benn di nga fa fekk ay nit ñu jógee Singapour di nga fa fekk ay waa Malaisie di nga fa fekk ay Chine incha allah maa ngi lay dégg sa lamiñ bu rëy boobu mu naan jeex na so macha allah Cheikh Baye Niass ci góorgóorlam googu ci la demee nag ba wax saraytu bi ruuxi aqtafi jisma ahmadin fa tamma liqaa'un bayna zayni hunaaliki dem ba jeex ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo taxoon yemut ci gàmmu kese waroon nañu wax ci gàmmu Medina mais xam naa temps bi comme ni ko waa ji di waxee moo noonu di jeex yemul ci gàmmu kese mais daf ne mbokk yi dañuy gàmmu kese am ñoo xam ne dañuy gàmmuwaat kese man damay gàmmuwaat parce que bëgguma yonentu bi kenn ëppale ma ci wallahi te yonentu boobu noonu lépp lu mu war moo xam ci zahir wala ci baatin daf koy def ba gaa yi taxawee di weddi ku war a ziyaara ji yonentu bi ku ko war a ziyaara ji jumaa ji nga war a ziyaara ji waroo dem ci bàmmeel bi bàyyi daf ne huwa alhibbu ibrahimu qad jaa zaira li ahmada xayril alamina wa shakira fa man kaana yanxu lil madinati zairan siwahu fa inni jitu ahmada zaira lahu almasjidul aala képp kuy dem pour ziyaara ji leneen lu dul yonentu man yonentu moo ma fi indi macha allah Cheikh Baye Niass maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci xam-xam bu sell bi te wax naa ne xam-xam moom am ko denc ko taxut ñu naan xam-xam bi neex mooy xam-xam am ko mën koo partager loolu la ñuy wax générosité intellectuelle di la sant bu baax ci leeral yi nga ñu fi defal ci gàmmu gi nag alxames la incha allah foofa ca Medina Cheikh Ibrahim équipe bu 2STV ñu nga waajal takk jaaj yi incha allah lépp lu ngeen bëgg a xam ci balaa bis bi ak bu ñu ne gàmmu nañ ba ëllëg sa lépp di ngeen ko am Baba Lamine namm naa baat ba fajar gi di jot 6 heures du matin ma naan léegi mu jeex baaba teeku ba 11 heures. di invité suñ mbokk murid yëpp nag. te képp kuy ñëw na def benn bayt sëñ Tuubaa ci xelam. mawliduhu muazzamun mukarramu ba bayti ba jeex comme ni nga ko waxee ci Jazbul Qulub comme ñoom ñëpp nañ ñëw gàmmu si Medina Baye. Malika merci beaucoup. merci beaucoup Pape Sidi. Rendez-vous lundi prochain. Inch'Allah. D'ici là, passez d'agréables moments en compagnie du programme de la 2STV di nuyu défaillant yi nekk ci kër gi yëpp mooy ñoom Roxee Ndiaye ñoom Grégoire défaillant Briama Ndiaye défaillant Ngaye défaillant Cheikh Laye défaillant Bay di ñoom dañuy heure défaillant yi dañuy tasaaroo de ñu ngi leen di ziar di leen jox dig daje altine suba ak jàmm incha allah passez d'agréables moments en compagnie des programmes de la 2STV à la Digital Ngol Ngol dans quelques instants.